أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ginnaaw biñ sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen nuyu baax a baax di leen siyaar ginnaaw biñ jiitalee ci nuyoo bi Serigne Mountakha mu Cheikh Abdoul Bachir noonu la ñu nuyoo kilifa diine jépp kon mbokk yi ñu ngi fii ci Masaalikul Jinaan ci barab bu tedd bi barab bu màgg bi ñu ñëw fekk fi daayira soppi Cheikh Adama Gueye incha allah ñu war a fas yéene seq ñoom waxtaan ci njiitu Serigne Mbaye Diaw incha allah dina jël kàddu léegi mooy jëwriñ bi mi ngi feggoog Serigne Modou Gueye ñu ngi ànd ak nag ci caméra bi sëñ Sidi Sène ñu koy sant baax dafa gërëm kon sëñ Modou ginnaaw bi ñu leen nuyoo sant leen gërëm leen ci site internet bi nga xam mooy jant bi FM wala jant bi TV lëkkaloog rajo bi di Thiéniere FM ci Dakar 88.6 mi ngi lëkkaloog tam rajo bi nekk Touba di jant bi FM mi ngi lëkkaloog rajo bi nekk Louga di Leer gi FM ñëwoon fekk seen fii yéen soppay sëñ Adama Gueye kon xam naa nga présenté wu incha allah daan ñuy wax daayira bi maanaam sababu daayira bi ak ñi nga xam ne ñoo ko taxawee seen yëngu bala ñëw ci jëwriñ ji. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñoo ngi leen di nuyu ci turu jëwriñ Serigne Mbacke Gueye di jël nuyoo bi di ci jiital Serigne Mountakha muy xalifa général de Mouride tey ñaan yàlla yonent ba Serigne Touba yàggal ko suñ kanam lool tam ànd ak wér di ñaanal tamit ki nga xam ne moo fi teew jotaay Serigne Cheikh Adama Gueye di Serigne Cheikh Fall Gueye di ñaan yàlla yonent ba Serigne Touba guddal aw fanam lool ba lépp lu mu yéene ci liggéeyal maamam ja Cheikh Adama Gueye yàlla yonent bi Serigne Touba may ko kattan ak wér ba man koo matale te ànd koog taalibe yi Serigne bi ñoo ngi leen di nuyu yéen waa Jant bi FM di ñaan yàlla yonent bi Serigne Touba yàggal seen taxawaay di ñaanal Serigne Cheikh Aliou mi nga xam ne moom mooy borom kër gi yàlla yonent bi Serigne Touba guddal aw fanam lool wéral ay cëram kattanal ko ba li mu yéene ci liggéeyal maamam ji yàlla yonent bi Serigne Touba may ko kattan ba man koo eggale ci barke Cheikh Adama Gueye di wax ne daayira bi mi ngi sosoo ci ki nga xam ne moo fi toogoon jotaayub Serigne Maguette Jama di ak jotaayub Cheikh Adama Gueye muy Serigne Modou Gueye bi ñu koy sos ci ndigalam lañ ko sosee woon moom it mu jëlee ndigal li ci Serigne Saliou Mbacke bi mu jotee ndigal li Serigne Saliou la ñu jot li ndigal li ci lañ sosee daayira bi nag biñ koy sos booba néew na lool waaye fii ñuy koy waxee ak yow daayira bi fi mu toll nii dafa fédéré yaatu na lool wax dëgg yàlla ndax bi sees bi nga xam ne moom moo nekk fii ci Ndakaaru te jëwriñ ji nga xam ne mooy Serigne Mbaye Diaw ak Serigne Moustapha Gueye mii ñu ànd jiite ko ak Serigne Cheikh Adama Diaw ñu nga xam ne si ak mbooloo mi ñu àndal am na beneen sees boo xam ne ma nga ca Wurkuñ mooy dëkkub cosaan bi am na beneen sees boo xam ne si ma nga ca Touba am na beneen sees boo xam ne mi ngi Touba Darou Gueye ak Touba Ndiarème ak Touba Forage Ndio ak yaatu na daal ak beneen daayira boo xam ne si tey ji ma nga ca Italie di ci njiitul Serigne Moussa Diaw ak ñam ko àndal ak daayira yi daal yaatu na trop wax daal macha allah kon nag li nga xam ne si mooy sunu teewaay fii dañuy def bis dimanche ju ne danañ fi daje daayira bi bu ñu daayira dajale li nga xam ne si mooy sunu ñaq fas yéene ci liggéey Serigne Touba nag ak Cheikh Adama Gueye li nga xam ne si mooy Serigne bi ca Mbacke Kajoor fa la Cheikh Adama nekk foofee Serigne bi dañu faa joxoon ndigal loo xam ne si tey ji muy liggéey barab ba mu liggéey ko ba mu egg macha allah mu joxaat ñu leneen ndigal muy këru Cheikh Adama ga ñu war a liggéey mbaar ma ba liggéey nañ ko ba kuule nañ ko ak yeneen liggéey yoo xam ne yeneen naal yoo xam ne Serigne bi sant nañu ko yooyu tamit ci lañ fas yéenee tàbbi fas yéene koo liggéey kon nag li nga xam ne daayira mooy ni muy doxee mooy ñun danoo fas yéene liggéey Cheikh Adama Gueye suñu lépp tamit Cheikh Adama la. asalaamaaleykum mbokki taalibe yi ñoo ngi ziar ñëpp di gërëm ñëpp di wax alhamdulilahi rabil alamina ba ñu yàlla dajaleeg ñu mën a kàttanal Cheikh Adama Gueye di ko liggéeyal kon nag ginnaaw li ñu waroon wax li ci ëpp sëñ Modou Gueye wax na ko duñ man lu may sant rek ndax yàlla moom moo dogal man nekk ci seen kanam fii ci Ndakaaru magal leen kon nag ginnaaw sëñ Modou Gueye wax na li mu war a wax te lu ci bari
moom moo ma ko gënoon miin ba yàlla dogal na wax na ko kon duñ man lu may sant di ñaan yàlla nit teewe ko ay ati at rajo bii nga xamee mooy Touba mooy Thiéniere FM ci ndigalul sëñ Aliou Mbacké ñoo ñaan yoonu sëñ Touba yu barkeele yàlla na ko sa borom barkeeloo ci barke Cheikh Adam gi kon daanaka gannaaw sëñ Modou wax li mu doon wax lépp duñ man lu may tënk foofu di ñaan yàlla nañ ko teewe na ngeen déwén rajo bii fu ngeen bëgg mu yegg fa yàlla na fa yegg ci kàttanu yàlla ak yéen tubeeg jëmi sëñ Touba barke sëñ Modou Moussa barke sëñ Cheikh Adama Gueye jërë ngeen jëf wasalaam. xam naa sëñ bi bala ñuy tàggoo dañ la joxaat kàddu gi nga maanaam nga soññ mbokk taalibe yi ki nga xam dafa nekk ci daayira am na nu mu war a mel am na nu mu war a doxee ndax daayira lu am solo la cosaan la mu ngi jóg sëñ Cheikh Mbacké la mu jublu woon mooy ñu jàppalan nekk benn ak social ku ci nekk di nemmeeku si sa morom ñu dimbalante di jàng di jàngalante lan nga soññ rawatina ndaw ñi nga xam ne ñu ngi door dugg ci daayira ku nekk ci daayira noo war a mel ak daayira mu war a doxee. waaw loolu moom boo ko waxee sawar naa cee wax ndax daayira bii de bañ koy sosee la ma sëñ Mourou jox ndigal dama àndal ak gone yi fuñ jëm nañ la fa jëme te yaakaar naa ne ànd bi ma ànd ak ñoom rëccuwuñ ko may rëccuwuma ko kon may ñaan yéen ñi nga xamee yéenay ndaw yi nga xamee doog a dugg àdduna rek na ngeen daw wuti daayira mbooloom daayira ndax mbooloom daayira dana la gindi ci àdduna dana la teral ci àdduna dana la teral yawmal qiyaam loolu nag la taxoon sëñ Cheikh Mbacké sos ko mooy daa bëgg ñu bennoo gi mooy yéen ndaw ñi ngeen roy ci mag ñi ndaw ñi ngeen roy ci mag ñi bu ko defee fu ngeen bëgg a yegg da ngeen fa yegg waaye daayira du ay wax rek ay jëf la ak teew bu ñu nee xotti mbubum daayira na nga xotti mbubum daayira dégg nga bu ñu nee jóg leen nga jóg bu nee toog leen nga toog loolu mooy wàllu daayira kon nag kon ñoo ngi leen di ñaan ngeen roy ci mag ñi ndax kat mag ñi ku roy ci ñoom sa àdduna dana baax tey sa àllaaxira dana baax kon jërë ngeen jëf wasalaam. jërëjëf Baye Mbaye Diaw ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci leer yu am solo yi nga xam ne leeral nga ko ci ki nga xam ne moo war a nekk ci daayira ni mu war a mel ak ni mu war a doxee ndax rawatina mag ñi mel ne liggéeyal sëñ Tuubaa ba sëñ Tuubaa gërëm leen kon képp ku leen liggéeyal war na am noo war a mel ndax buñ ne diw kat mi ngi bokk ci daayira sëriñ nangam ñi ngi xool ndax yan melokaan la yor bu yoree yeneen melokaan dañ ne ñoom dañuy caaxaan rek kon ku ci nekk loolu ak soññ la nga góorgóorlu ba taxawaay bu rafet kon sëñ Modou xam ngir yëkkati jataay bi dégg nga suñu baay li mu wax yow tam looy doole ndaw ñi en tant que ndaw lan ngay doole ndaw ñi ci ngir taxawaay yi nga xam war nañ ko taxaw ci daayira ñoom tam. waaw sëriñ bi li ma ciy dolli mooy ndaw ñi ñëpp nañu fas yéene góorgóorlu ci daayira yi ndax Serigne Cheikh Mbacké comme noonu ko waxee rek Serigne Cheikh Mbacké bi mu koy sos daf ne woon li ngeen may indil amuluma solo li ma amal solo mooy ngeen mànkoo doon benn di xàcc di dóorandoo di def fédération maanaam di dimbalante ci seen biir di xamante kenn ku ci nekk lu sa yittey morom loolu moo taxoon Serigne Cheikh Mbacké sosoon daayira kon nag fi mu toll nii ndaw ñi jamono yii ñu toll riir mi bari na coow li bari na kenn ku ci nekk fi mu toll nii ñu bari dañoo dëgmal daw wuti alal kon nag nañu wëlbati ko gestu fas yéene dara desu fi lu liggéey Serigne Touba liggéey Serigne Touba nag dara ëpp solo lu ànd ci daayira yi ndax fépp foo mën di dem ak noo mën di mel buñ ne ana diw ñu ne ma nga ca daayira ba lépp boo demee ba tëlee daayira bi ñoo jóg taxaw ci ngir loolee di dundal waxi seen Cheikh Mbacké ja kon nag ñoo ngi ñaan yàlla yéen ba Serigne Touba fépp fu ndaw nekk na fas yéene góorgóorlu ci liggéey Serigne Touba ndax liggéey Serigne Touba rek mooy li am solo mooy li ñuy jariñ fii ak fañ jëm kon nag ñoo ngi ñaan yàlla yéen ba Serigne Touba guddal seenu fan wéral seen cër ci barke Cheikh Adama Gueye baax na jërë ngeen jëf. ñu fekk fee nag daayira boo xam ne ñooy soppay Cheikh Mouhamadoul Fadal mi fondation nag incha allah ñu war a seq waxtaan waxam bu tënku lay doon ginnaaw bi ñu nuyee jëwriñ ji bara ñu boole sëñ Mouhamadou Xaban Mbacké kon sëñ bi ñu ngi lay ziar Mbacké Balla yàlla na la yàlla def mag te defal la wér kon sëñ bi dañ lay jébal kàddu gi rek nga ñëw ni ci fondation bi taxawaayam ak lan mooy yëngoom yaa ngi ci jant bi TV mi ngi lëkkaloog Thiéniere FM jant bi FM ci Touba Leer gi FM ci Louga. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu baax di leen ziare ci pàkk bu tedd bi di jumaay Masaalikul Jinaan ñu ngi nuyu baax di ziar mbooloo mi
ñu toogal muy waa fondation Sopp Sëñ Fallou di nuyu baax jëwriñ ji Sëñ Xaadim muy jëwriñu Ndakaaru ak Cheikh Modou Fadal Mbacke mi nga xam ne ni mooy jëwriñu fondation bi di nuyu baax di jaare waa zone Dakar di sant bu baax nag waa Jant bi FM ak waa Thiéniere li am na solo lool waaw fondation Sopp Sëñ Fallou nag ñu ngi ko sos ci atum 2020 lañ ko sos kon ñetti at yi matagul ndax yaakaar naa ñu ngi ko sos ci mois d'août 2020 muy fondation boo xam ne ni dafa lëkkale ay ndaw yoo xam ne ni ay jullit lañ di ay taalibe Serigne Touba ba noppi sopp Cheikh Mamadou Fadal am jënn yéene mooy liggéeyal Serigne Touba jaaree ko ci tool Cheikh Mamadou Fadal te liggéey boobu tamit ñu tàmmu ci jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi comme ni ko Cheikh Mamadou Fadal daan waxee nga xam ne wax na mën nañ ne mooy jaamu yàlla yi gën a wér mooy nga jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi xayrun naasi anfa'uhum linnaas loolu la yónent sallallahu alayhi wa sallam wax daal di teg ne xayrun naasi xaadimuhum ki gën ci nit ñi mooy ki xam ne ni mooy servir nit ñi te servir nit ñi mënut a weesu maanaam ngay dimbale jaami yàlla yi ndax in tuqridullaaha qardan hasanan yudaa'ifu bu koy wax suñ borom bu koy wax lu mel nii tax mooy booy lebal yàlla leb bor bu rafet dana la ko fulal te lebal yàlla mooy nga jëfal ko ci jaam yi nga xam ne nii da leen a fonk lool wax ne wala xadd karam naa bani aadam kon fondation bi objectif am bi njëkk mooy loolu mooy liggéeyal jaamu yàlla liggéeyal Serigne Touba jaaree ko ci toolu Cheikh Mamadou Fadal ba noppi jaaree ko ci jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi nga xam ne ku xam Sëñ Fallou xam ne loolu lañ ko xamee woon ndax Sëñ Fallou dundam gi yëpp yërmaande la woon ak di ndimbali jaamu yàlla yi ba ñëpp ñemee woon ko daanaka kër Sëñ Fallou moom boo ko tuddee rek daara la woon yoo xam ne ni képp ku jaaxle wala ko am soxla rek muy soxla zahir wala soxla baatin ci Sëñ Fallou ngay ñëw kon loolu moo sos fondation bi dañ koo def ci mbirum social maanaam di dimbalante suñu biir ba noppi di dimbale jaami yàlla yi nga xam ne dañ koo soxla loolu mooy objectif fondation Sopp Sëñ Fallou amaan nañ yeneen objectif nag mooy lu mel ni wàllum culture maanaam lu jëm ci diine muy jàng ak jàngale ci diine ak jàng ak jàngale ci àdduna loolu tamit mooy deuxième objectif fondation bi waaye li gën a tax ñu sos fondation bi mooy jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi comme ni ko Cheikh Mun Fadil mi nga xam ne nii moom lañ sopp ba taxawal lii di ci liggéeyal Serigne Touba jaaree ko ci moom muy jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi maanaam fondation bi dañuy dajale suñuy dërëm ak suñuy ñaar dërëm di ci dimbalante suñu biir ak di ci dimbale jaami yàlla yi nga xam ne nii dañ koy yitewoo loolu daal ci gàttal mooy objectif fondation bi. macha allah jërëjëf sëñ Mouhamadou Xabane kon loolu leer na fondation bi ndax Dakar rek la yem wala am na yeneen ay foro ci yeneen gox yi. waaw fondation bi bañ ko taxawalee yàggut waaye liggéey bi mi ngi dox bu baax ndax am na ay zones yu bëree bëri ñu mën cee tudd mel ni zone Dakar bi nga ñu fekk si ak zone Touba am na zone Thiès am na zone Louga am na zone Ndande pour l'instant daal zone yooyu lañ amagul muy juróomi zone te zone yëpp mi ngi dox liggéey bi mi ngi am solo lool waaw ñi am yéene nag fas yéene koo yaatal mu dem ba génn bitim réew ba am ay zone diaspora ndax liggéey bu am solo la jaamu yàlla la liggéeyal Serigne Touba la liggéey Serigne Fallou la te ñu jaaree ko fu am solo mooy liggéeyal jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi nga xam ne ni mooy liggéey bi ëpp solo ci jaamu yàlla ndax fekkee julleeg woor la wala yeneen yi yow sa bopp nga koy defal sa bopp rek lay yem waaye bu fekkee lu mel nii la da nga defal sa bopp da nga defal ñeneen te loolu la suñu borom gën a soxla ci ñun ndax nit ki objectif am wut a yem ci moom dong moom muy lekk di naan di julli di war di jaamu yàlla loolu ci moom la yem waaye bu ko yaatalee ci jaamu yàlla yi day ne ci moom ne ci yeneen jaamu yàlla te suñu borom loolu la gën a soxla ndax boo gisee mu wàcce ñu fi jël ñii jox leen ñii mu xañ leen xëj suñu borom xañut kenn sax waaye ñii mu jox leen lu tuuti yéen li mu ci jublu wooy mooy nit ñi dimbalante looloo tax mu indi lu mel ni azaka ba noppi digle lu mel ni sarax ak dimbalante lii nag day dugg ci loolu mooy dimbalante te dimbal day loo xam ne farata la ci jaamu yàlla ni ko julli nekkee woor nekkee ko kon daal fondation bi ci gàttal mën nañ na zone yooyu la amagul te ñu ngi ciy am xalaat ak di am yéene ngir yaatal ko mu mën a dem ba ci diaspora bi ba mën a egg fépp fu nga xam ne nii ay jullit ña nga fa ngir di mën a dimbale jaami yàlla yi waaw. macha allah kon jërëjëf sëñ bi macha allah lépp leer na incha allah xam naa waxtu bu gàtt waaye dinañ gën a yaatal dina gën a yaatu incha allah ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm di leen ñaan yàlla ci barke Cheikh Mamadou Fadal mbooloo mi nga xam ni ni ngeen ko waxee jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi yàlla nañ ko yàlla defal te barkeel ko ba foo bëgg mu àgg fa rek mu àgg fa. ñu ngi leen sant baax di leen gërëm seen mbokk maam Cheikh Lo fii ci Massalikul Jinaan mi ngi àndoon ak Sidi Sène moo nekk ci caméra bi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.